kenn ci ay kilifa suñu réew mi toog ci bërëb di wax wax joo xam ne wax ju blessant la moom waajuram bu jigéen du meññ koo xam ne salafiste la subhanallah sa waajur bu jigéen du meññ jullit bu baax ndax salafiste mooy jullit buy roy salafu saalix loolu imma nekk woru bu nit di woru wala ñàkk am te ñu war a def ndànk bu baax a baax ndax am na loo xamante ni fii la ñu fekk te bi ñu jógee ci ay fitna ak léegi yàggul fii lañ nekk ci opposition bi fitna bu ne fitnaal nañ leen ko fi sëriñ si ñuy dem tey di leen neexal est-ce que jàppale woon nañ leen bañ leen di xañ dëgg di leen tooñ kan ci ñoom moo mës a yëkkati baaraamam ne tooñ bi ànduma ci kan ci sëriñ soosu moo ko mës a def tey nga dem ba yàlla jox la nguur nga nekk fi di leen sukkal ak raamal di leen neexal lu ne nga wax leen ko te pourtant boo xalaatee tuuti xalaat ne yow ñi nga fi wuutu daan jàmbat seen i doxalin ak ñaawteefu seen i doxalin bokk na ci li yàq seen i doxalin nañu lëkkaloo woon ak sëriñ si wan ginnaaw population bi Sénégal problème am dëgg-dëgg politicien la ak sëriñ si depuis bi ñu amee indépendance ba léegi sénégalais yi nangu nañoo dal ci kaw politiciens yi wax ci lu ne mais wallahi réew mi fekk jubbantiwuñu ñaari kuréel yii réew mi du baax du jag sénégalais yi am nañ courage ne dañuy xeex jéem a def révolution change système politique bi fi nekkoon naan ay jubal ak jubbanti mais loolu ci diina ji la war a tàmbalee bu diina ji jubul xol yi baaxul jikko yi du baax coow li moo fi nekk rek wax ji moo fi nekk mais système bi dara du changé parce que nit ñi lañ ñoo fi nekk ba léegi changé wuñu même personnes yi ñoo fi nekk même gëm-gëm yi même gis-gis yi même pratique yi ñoo fi nekk du fi jóge depuis indépendance ba léegi ñaari kuréel yooyu ñoo jël en otage réew mi ku fi ñëw loo fi mën a def ci ay ñaawteef boo nekkee ci seen i waaw ak li ñu bëgg ñu ànd ak yow ci loolu ak loo mën a teg nag réew mi ci ay nit ñi ci ay jafe-jafe kon yow boo demee xeex loolu tey ba yàlla jox la nguur jox leen cër bi ñu war a am respecté leen mais nga yem ci loolu mais boo commencé bëgg lu leen neex tax ngay nekk di étiqueter ay nit di stigmatiser ay nit di wax ay nit xamal ne yaa ngi def fausse route te yaa ngi commencé jël ay tànk yoo xamante ni boo ci continuer ñi nga fi wutu woon fa ñu mujjee rek fa ngay mujjee ndax nguur baaxul dafa gaaw a beewloo nit te dafa gaaw a fàtteloo nit kon dañ leen di fàttali ñu delloo si waat seen xel xam ne ñi ngay wax pourtant day ñu bëri si ñoom yàlla xam ne ne sabab lañ ci sax ñëw ci nguur gi ndax ñu bëri si ñoom jaayonte nañ jàppale la ci loo yëg ak loo yëgul ba nga ñëw ci nguur gi te li ñuy représenté ci réew mi tuuteetul de ndax ñi nga ciy gis ci ñoom ñiy wane xëy na yenn mandarga yu mën a tax nga xam fi ñu bokk ñoo gën a néew ñi nga xamante ni si ñoom sax mandarga yooyu doo ko gis ci ñoom réew mi ñi fiy dund sunna ci ñoo xamante ni seen sol ak seen apparence doo ko ci mën a xam ñoo ëpp ñi nga xamante ni da nga koy xam ci seen i apparence kon néewuñu am nañ fi doole loolu bari nañ fi laajuñu kenn dara sonaluñu nguur ci dara woote wuñu fi ay lenn di ci woo nguur naan ko ñëwal ak di ko chantage mës fee nekk yëngatu ci suñu wàllu daawa jàngale lislaam jottali ko yàlla nee na yonent bi nee na leeral ko xaaruñ ci kenn lenn exploité wuñu kenn ñooñu wax dëgg yàlla war nga leen mën a bàyyi ak seen jàmm mais boo demee ci ay sëriñ yoo xamante ni pour bëgg lu leen neex di wax genre baat yu rëy yooyu mel ne comme nit ñi nga xam ne seen i ndey dañ leen a jur ñoom ñi tënku ci yoonu salaf yow sa ndey dafa gën seen i ndey loolu kenn du ko wax ni kon nañ delloo si waat seen i xel xam ne ay ndaw lañ biñ jotee ci réew mi ñi ngi doon am yaakaar ci ñoom ba ci man mii di wax nii xëy na mosuma feeñal yenn yi mais di am yaakaar ci ñoom ndax lu ñu gis ci ñoom ci lenn lu ñu wane mais bu ñu commencé jël tànk yu mel nii fa ñuy mujjee ku nekk xam na ko ndax nguur dafa doy waar te am na fi ñoo xam ne ci réew mi nguur gu fi mës a ñëw ñoo la tenir en otage fii président yi fi mës a ñëw yëpp bi ñuy soog a ñëw da ngay yëg ci ñoom benn volonté de vouloir bien faire da ngay yëg ci ñoom benn bëgg a defar bëgg a nàngam Abdoulaye Wade bi ñuy soog a ñëw lan la def fii la wër ci kër sëriñ sépp ne leen bàyyi leen politique bi ngeen di dugg bàyyi leen ko waratoo leen wax ci politique ndax dañ koo contre di ko xeex ba yàlla indi ko ci nguur gi ñoom ñëpp xeex yu metti lañ ko doon xeex façon ndigal bu ne dégg nañ ko fii ci réew mi pour Abdoulaye Wade bañ accéder au pouvoir ba yàlla def mu ñëw ci nguur gi bi mu ñëwee mu def tournée ñoom ñëpp di wax ak ñoom mel ne ku leen di yedd yàggul dara mu commencé dem ci ñoom di leen sukkal ak raamal di àndaat ak ñoom di leen exploité ak di leen jëfandikoo waaye moom itam fan la mujjee ki ci topp tamit moom itam noonu moo fi waxoon ay citoyen ordinaire ba nit ñi di ci mer moo lay wan ne la kon am na lu mu doon wax waaye bi mu ñëwee tamit gis nga ko fa mujjee ñii itam gis nga leen bi ñu nekkee ci opposition bi yi ñu doon wax ak yi ñu doon wane ci ne liggéey réew mi ñu tax a jóg ñëpp lii ñëpp nangam yenn yi dootuñu ko nangu mais fi mu nekk da ngay ñëw ndànk-ndànk bañ tenir la en otage te doo ko yëg mujj gi dañ lay mujj coupé complètement de la réalité ak ñi nga xamante ni ñoo doon tuur seen i bakkan di sonn pour yow nga agsi ci nguur gi kon nañu def ndànk bu baax xam ne nguur dafa doy waar te lépp processus la
loo gis rek li ñu naan luy raam rek ci ñag ba la jëm. nañu delloo si waat seeni xel ñu xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ñun ñëpp ay sénégalais lañ ñu yar nit ñi delloo si leen teg leen ci njub def ci ñoom li ñu tuddee dëgg-dëgg patriotisme muy fonk sa réew. du ma wax sax bëgg sa réew fonk sa réew fonk ko ci liggéeyal ko ci buñ dee wax ci diine ñu ànd ci objectivité bañ a dugg ci affaire ay tendance ay far fii ay far fële bu dee da ngaa far fenn yow nga nekk njiit nekk ci nguur gi jiite ñëpp nga bañ ko sax di wane ci benn façon bi ndax boo ko dee wane ci benn façon bi mën na am ñu mu xaw a froissé tuuti loolu sa mbiru personne la yow sa bopp mais bëgg lu neex ay nit dem ci ay daje yu ñuy daje toog fa sol sa garam bu ñu jox la micro yi rek nga ne fa lu ne nga wax ko gis nañ ki fi jóge lan la doon wax yenn yi duñ ko fi nangu yenn diine yi fi nangam sàngam yooyu la commencé woon di wax ndax arrogance su nguur il suffit que nga ñëw ñu jox la ay ñaari loxo tabal la yëkkati la teg la ci seen fauteuil yooyu xam nga lu ñu ciy def yàlla rek a xam man dama ragal ne gars yi léeg-léeg bu ñu toogee ci seen fauteuil yooyu dañuy xaw a mel ne ku àndul ak seen i xel ndax da ngay gis ñu dem fa di mel nekk yeneen nit di wax déclaration yoo xam ne bu ñu fa jógee ñoom seen bopp léeg-léeg boo ne leen yaa wax lii dañ naan la man waxuma ko moo tax il faut faire très attention yàlla nañ yàlla sàmm yàlla nañ yàlla doolu defal tawfiq